ami internet Mak TV nuyuwaat nañ leen comme niñ ko faral di defee ci ay information yu leer ni ko Olof Njaay di waxee rek ginnaaw ay jàmm ndax jamono yi ñu génn rek seetlu woon nañ coow bu rëy bu amoon diggante mool yi nekk Yaraax ak seeni dëkkandoo yi di waa Guet Ndar yi waaye nag tey nag ñi ngi nii ci réunion bu magu dëkk bi amal rek pour trouver terrain d'entente ngir fay leen lépp li nga xamante ne rek yàq nañ ko ci ay matériel leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku fi nekk ku fi teew ci turam ak santam di jéggalu bu baax a baax ci yéex a ñëw bi di nuyu bu baax suñu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk man xam naa ne li ma ci wax du bari gannaaw bu ma sante gërëm en tout cas suñu mbokk yi nga xam ne ñoo bokk en tout cas dëkk ci dëkk bi du ma wax suñu mbokk Guet Ndar parce que li ma leen xam en tout cas ñi ma fi gis waa Yaraax lañu fii nañu dëkk ñoo bokk dëkk bi bokk cër ci dëkk bi bu fekkee ne ci ay droit la di leen masawu nag ci li nga xam ne en tout cas natt bu dal ci seen kaw la parce que li Babacar wax laay dellu si kenn du xam valeuru matériel ci jamono ji nga toll nga naan ngay digle naan demal nga tal loolu xel nanguwu ko xel xalaatu ko mais li ma gën a rassuré mooy jëf ju rafet ji nga xam ne moom la suñu frère bi def tey mu xam ne que lii mooy li nga xam ne mooy dalal dëkk te li may faral di wax pêcheur benn communauté la ka bokk Joal ka jokk Jifeer ak ka bokk Ndar ak ki nekk Yaraax Tëngéej ñoom ñëpp benn communauté la parce que ñoo bokk liggéey bi bu loolu amee nag la nga xam ne moom laa waxoon keroog rek moom laay dellu si waat man bugguma ñuy naan waa Ndar-Ndar yi wala waa Yaraax alors que ñun ñoo fi bokk dëkk ñun ñoo fi bokk nekk mooy li may wax li fi jaar incident la woon ministre bi Mansour Faye ci boppam maire Ndar man woo na ma ci guddi gi ba ma woowee moom yëgu ko woon le lendemain la ma woo parce que xamante nañ sama xarit la ma ne ko li fi jaaroon nag incident la woon am na fa xuloo am na fa xeex am na fa ñu en tout cas taal fa ay gaal mais yaakaar naa ne ñi ngi waxtaan ci seen biir te ñi ngi trouver solution boobu xalaatuma woon ne que ci diir bu gàtt lu mel ni dana am ba Babacar matale taxawaay bi nga xam ne moom la ci def. maa ngi nuyu ñëpp ku si nekk turam ak santam di leen jox seen wàccuwaay yaakaar naa ni kàddu yi na xaw a dis si man trop ndax samay kilifa rek ñoo fi toog wante nag mënul ñàkk ma jéem ndax bokk naa si ñuy sabab waxtaan wii fi mu nekk si diggante Yaraax ak Ndar ak Guet Ndar yi muy waa Ndar am lu fi jaaroon loo xam ne benn nit rafetlu ko benn kilifa rafetlu ko ci àddina bi yëpp rawatina fii ci Yaraax ak Ndar yëpp kenn rafetlu ko waaye comme que erreur am na ba pare wax nañ erreur bi nu mu demee woon ñi si waroon taxaw nañ ci kon jaadu na ñi si waroon taxaw ba ñu si taxawee ñu rafetlu seen taxawaay te remercier leen daf ci am ay volonté yoo xamante ni tey ñoo ngi nii toog ku ci nekk dinañ la présenter wax sa taxawaay ci mbir mi ndaxte loolu dafa nekk lu rafet mbir mi nag demee na noo xamante ni erreur de communication am na ci ba tax coow li bëri woon waaye bi ñu génnee wax tamit wàññiwaat na lu bari parce que yaakaar nañ ni am na comme ni ñu koy waxee rek am na politiciens yi si rax dugal ci lu ci bokkul kon nag yooyu mat na leeral parce que am na yoo xam ne ak politique àndul di politique boo bëgg a taal diggante dëkk ak dëkk loolu ak politique àndul Ndar kenn mënu leen génnee Yaraax Yaraax mënu ñu génne waa Ndar maanaam géej mool yëpp a ci yam ñun ñëpp ay national Sénégal lañ nekk kenn benn mool saxul ci tefesam mool boo gis day génn di dem ci tefes beneen tefes di fa liggéey kon mool yëpp a yam te da ngay dem ci dëkk takk fa jabar takk fa doo am fa kër comme ñëpp bëri na ci mool yi bari ci tefes Sénégal gi yëpp fu si nekk am nañ fa kër am fa njaboot kon mool yëpp a yam ba pare ay teraanga am si suñu biir kon guddi na foofu ma résumé rek xaw ko gàttal ñu dugg ci farata bi. ci kaw loolu rek Mak TV tàllal na micro ñi nga xamante ne ñooy mool yu yàqule woon rek ci confrontation boobu amoon ci diggante ñii di waa Guet Ndar ak ñii di waa Yaraax ñoom sax ñi ngi rafetlu acte bi waa dëkk bi def rek mais ñi ngi ciy gën a remercier kii di Babacar Ngom ñu gën koo xam rek ci Babacar Tall di seen mbokku mool. sëñ bi nuyu nañ la. waaw fay nañ la. tur bi naka la. Njër nga bokk si ñi nga xamante ne ñoom la ñu taaloon seen gaal ci confrontation bu amoon diggante waa Guet Ndar ak waa Yaraax ban xalaat nga si am rek.
waaw affaire moom sant yàlla rek parce que àdduna moom nii la moom xëy na ndogal bu ñëwee ñëw na waaye itam maanaam gars yi def nañ si lu rafet parce que maanaam bi mu ñëwee xam na ne ndogal la waxtaan nañ si ba trouver solution kon maam sant yàlla. ginnaaw trouvé nañ solution li taxoon li indi woon coow li dégg nañ ko sànq si réunion bi ndax nee nañ yéen façon bi ngeen di nappee ñoom moom lañ bëggul est-ce que yéen a ngi ciy bàyyi xel. waaw xam nga dëcc loolu nu wax noonu bu doon dañu ko yëgal kon su boobaa mën nañ toog trouver solution mais kenn yëgalul dañu xëy si woon attaqué kenn yëgal nu nit lii ngeen di bañ wala leen nuy bañ kenn yëgal nu ci dara dañu xëy suba nu attaqué lii la mais kenn yëgal nu dara moom. mais ginnaaw léegi yëg ngeen ko ndax coow amoon na fi yëg ngeen ko léegi yan méthode ngeen nar a commencé di nappi jee ay jën. waaw parce que àdduna moom jàmm rek moom ñun bi ñu commencé bi ñu juddoo ba léegi ñoo ngi liggéey te lu ne la ñuy liggéey kon peut-être bu ñu fi liggéey lii la mën a trouver solution. waaw mais ñun bi ñu juddoo ba léegi ñoo ngi liggéey nu lii rek lu ne mën nañ ko liggéey waaw. donc pareegoo leen pour adopter beneen méthode. non si pour l'instant nii. non programme gu nag parce que noo ngi su waxtaan pareegul. kon xamaguñu yan solution la ñuy tëral. waaw mais bu ndee ba xam ba waxtaan xam solution ñuy tëral souvent dana xam après la ñuy def. waaw ñoo ngi lay jaay fot bu baax. jërëjëf voilà. sëñ bi nuyu nañ la tur bi naka la. d'accord donc yow tam nga bokkoon ci ñi nga xamante ne ñoo yàqule rek ci incident boobu nga xamante ne moo amoon fële ca tefesu Yaraax bi. xëy na si commencement bi xëy na ñetti woon mais tamit xëy na erreur la mënoon si dara te tamit fi mu toll nii bu fekkoonte ne ñaaw na fi mu toll nii rafet na ndax ñoo ngi gërëm Babacar di ko sant bu baax ndax sa bis ba léegi toogul sa bis ba léegi mu ngi dox tànku jàmm te tànku jàmm boobu muy dox fekk si nan ko si waaw xëy na nag metti na wante ñoo ngi koy gërëm daal di ko sant bu baax a baax man su sa man moom maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax parce que du benn yoon boo xamante ni ñëwee na mer wala amee na leneen ni mu ñëwee toujours boobu léegi wax ju rafet lay wax ba bi mu gënee rafet ni tey ma siy gërëm di ko sant bu baax man nag yàgg naa ñëw Yaraax ma juddoo ba léegi fii laay nekk fii laay jànge alxuraan ga daanaka sama genn wàllu jàng yëpp fii laa ko jànge ay waa Yaraax rek laa daan àndal waaw erreur la xëy na man mos dara te yàlla fi gën te yàlla fi jóg mais ginnaaw biñ leen remboursé rek li nga xamante ne mooy li ngeen yàqule woon tax ñoom wax nañ lu leen naqari nee nañ yéen méthode bi ngeen di nappee moo leen neexul ndax ñoom fi la tournée lañuy nappee léegi est-ce que yéen pare ngeen pour fekk si leen ci loolu nga xamante ne mooy seen méthode ñoom. waaw loolu ñoom buñ ko bañee ba mu xam ne loolu moo am si dëkk bi rek ñun bu boobaa ñun dinañu mën seeti la neen wala ñu xooli feneen fu ñuy liggéey li ñuy tare mais bu fekkee loolu nuy tare nan ko fi rek te ñëpp wax xare ñun dinañ ko may waaw seeti la neen wala bu demee ba di ko liggéey ñu dem feneen fu ñu koy liggéey fu ñu ko tare waaw ñoo ngay jaayefal bu baax. ci fàttali rek confrontation bi metti woon na lool ba mu am rek ay blessé yu nekkoon hôpital Mak TV nag tàllal na micro kenn ci blessé yi ñu gën ko xam rek ci Samba Ngom. sëñ bi nuyu nañ la. ñoo lay fay. tur bi naka la. Samba Ngom. nga bokk si ñi gaañu woon gaañu bu metti ci confrontation diggante waa Gendar ak waa Yaraax. waaw dëgg la man maa si gaañoon. oui xam nga lii damay jàpp ni ndogalu suñu borom la première ba. moom laa njëkk jàpp. tey man mii di wax ak yow xeexuma si woon. bokk moon si cool yi tamit. cool yi daanaka waala ga la amee man maa ngi nekk feeraay. diggante bi ma jugee di dem. ba may dem ba ñëw di taxaw ak Alioune Sarr xam naa ñu war nañ ko xam. Alioune Sarr man xam naa ko bu baax. ñoom seen mbokk la dëkk nañ ay at. man ak moom bokk nañ benn lal di tëdd ba taaya mais diggante bu ma ñëwee di taxaw ak moom naa ngoo tekki leen seen gaal yi ngeen dem balaa gars yi ñëw di taal seen gaal yi foog naan si la affaire bi am bañ ma dóoree kaawal gi ba ma jug ba rocc ko ba ma ko roccee sama bopp nii si la ma keneen dóor bant fi su lañ ma dóoree bant ba ñu dóoree bant après nag mu ne tuma tee suma bopp ma bàyyi leen daw génn seen biir ba ma dawee génn
dajeeg sama papa yi dama dajeeg ñoom ñu ne ma lan moo la def lii leen kaabal lañ ma dóor si laa daw jugale hôpital daanaka cool yi li si ëpp man cool yi taal yeeg yooyu noonu yëpp fii laa ko yéegee wax dëgg fa yàlla. donc yow da nga leen doon prévenir rek balaa ñu leen di yàkkal faf ñu gaañ la. waaw ndax dama leen xam tey ñenn ñi dëkk nañ ay at Cheikh Sall suñu kër la nekk kenn ndar la dëkk man am naa ay mbokk ndar du jóg dëgg fa yàlla sama magu yaay yeeg sama tànte yeeg ñëpp ay ndar te it man ak ñoom ñu dëkk bu yàgg ma nekk xale seen kanam kon foofu foog naa ni man du ma fa doxal lu ñaaw dëgg fa yàlla du ma fa doxal lu ñaaw mukk ndax tey ki ma gaañ nii xam naa ko bu baax a baax a baax a baax ñoo fowandoo fii màggandoo fii muy Yunus xam naa ko bu baax kon tey ñun ñëpp ay mbokk la man daal dama koy teg si jàpp ni ndogalu suñu borom la. mais est-ce que bi coow li passé ñëw nañ rek di la masawu xool nan nga def. waaw gis naa fi Cheikh Sall ndax tey Cheikh Sall papa la si ñoom ndax tey bu dul dara dénk na am na ay bant yu mu teg fee mën la ko dénk sama loxo la ko teg wallaahi jour bi may gaañ si bant yi laa taxaw jël bant yi jël benn bant bi gars yi déplacé woon jël ko ñëw tegle ko ne gars yi nañ ma jàppale ma tegle bant ba ma jugee foofu si la affaire bi am si la affaire bi di am waaw man daal xam naa ne teg ko si loxo suñu borom rek jàpp ni yàlla la quoi mais tamit jàpp ni heure la tamit loolu kese laa ko jàppee wax dëgg fa yàlla oui. mais est-ce que yaakaar nga ne réconciliation dina am après diggante waa Guet-Ndar ak waa Yaraax. waaw xam nga tey ñun ñëpp ñoo bokk géej gi. ndax fay nañ leen ba pare. ñun ñëpp ñoo bokk géej gi. ndax tey gars yi li ñuy xeex lenn la tey mool bu nekk Ndar xam na ni caas day yàq géej. mool bu nekk si Ndar xam na ko. xam nga ñun ñu nekk fii xam nañ ko ndax tey ñun ñëpp géej ñuy dundal on est ensemble fii kenn mënu fi génnee kenn. fii doomu Yaraax bu ne mën nga génne doomu Guet-Ndar loolu ay wax la quoi. ndax tey ñun suñu maam yi ñu fi nekkoon ay Guet-Ndar lañ fi nekkaloon. tey lépp rafet. kon tey ñun mënuñu ñëw di ko ñaawal. man aw ma Guet-Ndar aw ma xàjjeek ak seen ak ñoom amul. wallaahi. tey ñun ak ñoom dañoo dëkk ay at. billaahi wallaahi taalaay. man aw ma sañ-sañ boobu. tey ndax tey on est ensemble ñoo bokk géej gi tey bu ma Guet-Ndar romboon ma paan. wala mu romb si géej dara lu mu metti daal ma day ñëw taxaw. bokkook man. moom tamit su ma ko romboon mu paan wala genre tolof dal ko si géej dama koy taxaw bokkook moom. firnde baa ngi noonu keroog li ma dal si géej. fekk naa gaal gu ndaw gu paan ma ñëw di ko sauver pour taf ko pour yóbbu ko gaal gi noonu la muy laalee sama coon loolu lu muy laalee coonam noonu lay laalee sama digg gaal ga dëpp. am na ñaari nit yu si mënul fay. keroog noonu laa mujjee dëpp plus de 40 kilomètres noonu laa mujjee dëpp man mi daw teeri yëpp leen si gaal gi. te defar seen gaal defaral leen seen machine lépp sol leen essence bàyyi leen ñu dem te Mbuur lañ dëkk. te bokkuñoo ak man dara. kon on est ensemble quoi pour man. waaw ñoo ngi lay jaay fa bu baax. sama yaram daw na sama doom ji wax kii sama dooma bi yaayam di taawlu booba maag bàyyam nu ànd ñëw ci kër gi kon sama dooma sotti seeg def ci la du toog te du diisoog man dogal yegsi na ki ka gaañ daf ko doon jàppale xanaa kon fa la mbaax yam ki ka gaañ daf ko doon jàppale ba far mbir mi yam ñoom xamuñu sax li xew moo tax depuis ba mu ko defee ba léegi daanaka àndul ak xelam ndax ngor rek kay fay yàlla na ko yàlla wéral ñoo xale ñu ànd démb ak barka démb di def ci dolleeku seen ànd waaye du ko wàññi asalaamaaleykum wa rahmatulah. voilà ami internet Mak TV lii lañ leen indiloon tey ci seen reportage di yaakaar ni am na solo lool di leen jox dig daje beneen yoon sur Mak TV Sénégal.